رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الهادي الأمين. mbokki Jazbu Zixaar aw Tasawud Zixaar ñoo leen di ziar bu baax di leen nuyu di jël ziar bi di ko teg ci loxol jëwriñ maam Cerno Kan Daaru Mooti mu àggale ko ci mboolem majmuwa bépp. ñoo leen di ziar bu baax di leen nuyu di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen ndokkeel bu baax ci weeru tedd wi ñu nekk muy weeru Saxbaan. xel yëpp nekk ci Ramadan xam ñoo ngi ci mujj Saxbaan yàlla ngi suñu borom jotale ci Ramadan te bépp jaam yàlla bu ñu ci def suñu borom nangul na ko. ñu bëgg am ak taxaw seetlu ngir di labirante ak di fàttalante sunu mbokki donga yi ak suñu mbokki jullit ñi ci weer woowu noonu muy Ramadan ndax fàttalante moom tan faal moom nin dana jëriñ ab jullit. moo tax ñu bëgg a taxaw ngir di fàttalante ak sunu mbokk yi ci weer wi ñu jëm insha allah rabbi. xam naa ne sax buñ duggee bu baax ci koor gi danañ ci indiwaat yeneen tomb yoo xam ne mooy jàngal dëgg-dëgg koor farata yaak sunna yaak xeer yi ñu sopp ak yoon insha allah. waaye liñ ci leeral mooy weeru koor dafa nekk weer wu tedd lool nekk weer wu màgg lool ndax weer woo xam ne si la alquran wàcc rek loolu doy na ak màgg. shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. waaye koor dafa bokk ci ponki lislaam yi lislaam bu nekkoon am mbaar la jën yëgotee keno ya bokk na ca ponk yooyu noonu muy zawm ramadan comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon ci benn hadis naan buniyal islaamu ala xamsi shahadat an la ilaha illallah wax ba si biir dafa wax ne wa iqaama salaa wa itaay zaka wa zawm ramadan. kon weeru koor loolu farata la bépp jullit boo xam ne mën na ko ndax ponk la ci ponki lislaam yi. koor nag suñu borom moo ko farataal ci mbooleem xeet wi comme ni mu ko saxale ci alquran comme ni ko ñun ñëpp xamee muy yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. man yàlla suñu borom maa farataal ci yéen koor comme ni ma ko farataaloon ci ñi leen jiitu woon mu ne laallakum tattaqun ngir ngeen ragal yàlla te ragal yàlla dafa nekk lu am solo. waaye libaatu taqwa zalika xayr maa ngi ragal yàlla mooy koddaayal ab jullit li gën ci ab jullit mu koy koddaayal mooy ragal yàlla. suñu borom soññ nañu ci ay yoon ci alxuraan yaa ibaadi fattaquun yéen sama jaam ñi ragal leen man suñu borom ndax ragal yàlla rek si la nit ki mën a sukkandikoo ba mën a am tawfiq àdduna ak alaaxira. kon koor googu noonu ñu dëdmal yàlla nañu suñu borom yóbbu ak jàmm ba bépp xeetu jaam yàlla buñ ci def suñu borom nangul ñu ko. ñu waajal ko bu baax te gën cee farlu ndax koor dafa bokk ci yi nga xam ne day gën a soññaat nit ki ngir mu gën a mën a takku ak jaamu yàlla waaye ngir gën a mën a ragal suñu borom subhanahu wa taala. ndax am na ñoo xam ne dañu xaw a sàggan lool waaye bu ngay gis bu koor ñëwee rek dañuy tàmbale di farluwaat ci di julli ci di jàng alquran ci di sadaxe maanaam yooyu noonu nit ki da ca war a def ay tàggat ci boppam ba bu koor ga jeexee sax day continuer waat ci yooyu noonu ci yu baax yooyu noonu ay naafile guddi yëpp dafa war a farlu daf ci ay tàggat ci boppam ba bu koor ga jeexee mu continuer ca yooyu noonu. kon daal mbokk yi koor moom lu bari ay ngëneel la waaye tamit lu bari yërmande la waaye tamit lu ñu war a waajal la ngir gën a farluwaat gën a tàggat suñu yaram gën a tàggat suñu bakkan gën ko not ci jaamu yàlla ci nawaafil ci saraxe ci def lu baax. رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم